xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di imam Amar bi nga xam ne moom mooy jiite mosquée bu unité 24 bu Parcelles Assainies démb ginnaaw ba mu amee ay taw yu métti ca biir Dakar te li ni mel juróon ay inondation ci koñam bi nga xam ne moom la daal di féete te muy Parcelles unité 24 kookee dafa amaloon akub vidéo ci bi nga xam ne da doon sàkku bépp autorité bu nekk ci réewu Sénégal ngir mu ñëw daal di leen di dimbale ci situation yu métti yi ñuy daal di dund ndax ndox mi nga xam ne moom moo inondé woon koñ bi demoon na sax ba daal di mot 1 mètre de hauteur waaye nag ginnaaw ba kookee di imam Amar fësalee xibaar boobee ci réseaux sociaux yi daal di sàkku ndimbal ci bépp autorité bu nekk ci réewu Sénégal li ni mel dafa tombeloon nag kii di Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne moom mooy ministre de l'hydraulique buy daal di occuper inondation yi ci réewu Sénégal di daan jógee ca Touba waaye nag kookee di Cheikh Tidiane Dièye ginnaaw ba ko avion bi mu jëloon daal di koy déposé ci saa si la demee ca Parcelles Assainies unité 24 ngir daal di soutenir ñi nga xam ne dañoo daal di nekk ci inondation yi waaye tamit kookee di Cheikh Tidiane Dièye fexe woon na ba premier ministre bii di Ousmane Sonko en personne daal di oo sinistré yi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ca Parcelles Assainies waaye tamit kii di Cheikh Tidiane Dièye yemuloon si li mel ndax dafa àndaloon ak directeur des inondations bi nga xam ne moom moo nekk ci titalam ngir kookee ak équipe am andi ay moyens ngir ñu daal di dégager ndox mi nga xam ne moom moo nekkoon ci Parcelles Assainies waaye tamit kii di Jamil Sané di maire bi nga xam ne moom moo daal di nekk ci Parcelles Assainies kookee tamit daal dinay ànd ak ay conseil municipal daal di ñëw daal di soutenir ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci inondation yu démb ca Parcelles Assainies unité 24. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.